xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Bassirou Kébé di directeur général bu SN HLM ci réewu Sénégal ginnaaw ba kii di docteur Abdourahmane Diouf yëkkate waatee ay kàddu daal di gën a dëggal kàddu mu yëkkati woon daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal baale la gën a daal di soxla dañoo war a daal di baale bépp événement bu fi amoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te kàddu yooyee mu daal di koy fësal ci 4e anniversaire bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmal ko ci parti politique bu mu sos ci réewu Sénégal te muy parti politique bii di Awalé kii di Bassirou Kébé daal dina koy tontu jëmale ko si li ni mel kii di Bassirou Kébé ne lu leer ba am moom mooy que ne docteur Abdourahmane Diouf kàddu yu mu yëkkati moom rek la concerné moom rek la daal di engagé te ne kii di docteur Abdourahmane Diouf day jaawatle ndax ne kookee lu mu bëgg moom mooy réconciliation nationale juboo boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo koy daal di seq seen biir te ne pour ñu daal di amal akub réconciliation nationale ne daa am lu ko war a daal di jiitu ne réconciliation nationale fu ñu ko daal di amal ci àdduna bi dafa daal di fekk akub guerre civile wala guerre ethnique daal di jiitu ci réew moomee ba noppi ne ginnaaw bu guerre civile ak guerre ethnique amee ci akub réew ba noppi ne foofee la ñuy waxee réconciliation nationale waaye ne lu xew réewu Sénégal du guerre civile du guerre ethnique ne ñenn ñoo nekkoon ci gouvernement bi di daan boom askan wi ne li ni mel nag pour ñu daal di koy résoudre lenn rek lañ mën a daal di def fenn rek lañ mën a daal di jaar te moom mooy ñu daal di bàyyi yoon daal di amal liggéeyam ñu daal di identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon ñaawteef yooyee ñu daal di leen di tëj ci kaso bi ne ni mel rek la réewu Sénégal mun a procéder jëmale ko ci événement politique yi daan am ci régime président Macky Sall te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.